yenn avocat yu ñëwoon sax waaye mënuñu ko gis ñu daal di dellu ñu ne ñu xëy na bu ñu toogee ba fileeg ñaari fan dinañu ko delloo ci sagoom dina dellu ci sagoom ñu ngeen mën a gisanteeg moom. tey jii di vendredi 25 août ñu xëy dem service réanimation boobu fekk fa Ousmane Sonko tey nag moom gis nañ ko waaye bu nu sañoon de bu nu xamoon ne noonu lañ koy fekkee ñu def nañ ñu defoon àllarba ndax Ousmane Sonko bee ñu gis Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko waaye moom it xàmmeewuñ Ousmane Sonko bu sonn Ousmane Sonko mi nga xam ne waa ju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara ba yegg na ci ñun ñii ci sunu bopp mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox bi ñu ñëwee ñu xamal ñu ni mënul dara mu nga tëdd ñu door a wëlbatiku daal di ñëw bi ñu ñëwee nag suñu xol neexul ga te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale dañu am obligation informer l'opinion interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal wax leen ne bakkan kenn du ko foye bakkan lu muy jaay la ma Ousmane Sonko su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel de son droit de résistance ba def grève de la faim léegi nekkatul résistance nekkatul grève de la faim c'est sa vie qui est en jeu c'est sa vie mooy environnement carcéral mënatu cee nekk te loolu na ku nekk jël ay responsabilités mais Ousmane Sonko mii ñu gis tey ci suba ca service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral loolu nag kenn mënu ko tëddaale loolu kenn mënu ko toogaale bëggatuñu dara ci àddina ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee metti na kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu metti na xol bu metti nag la ñu ñibbi si waale moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp interpeller les consciences mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu loolu dafa jar a reconsidérer lii dara jaru ko defuñu dara nag pour yombalal ko ndax ci biir li mu nekk ci la ñu dissoudre parti mu nekk lu diis ci biir li mu nekk ci lañ koy menacé loolu yegg buñ ci ndax xëy na partie civile procès dina am pour que kenn di constitué wu te bu boobaa ci la ñuy xam kanay kan ci la responsabilité yi di situé wu ñu ngi leen di gërëm di leen sant encore une fois may gërëm doyen Habib boobu ba léegi toogul na kenn wi kenn ku ci nekk leader yëpp ñi toog fii ak ñi fi toogul kenn ku nekk loo xam yaa ngi ciy dugg loo mën yaa ngi koy def ñun dañu nekk di wax ci seen tur rek waaye ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp yéen itam ñu ngi leen di gërëm waa presse bi yëpp ñu ngi leen di sant jërëjëf